seen tëgg moomu ma dégg ñu ne moom lañ fas yéene commencé nañ ci yem façon bu efficace la ci wàllu manifestation te yaakaar naa ne nee na ñoom ñu ngi koy defee ci seen biir kër ak seen biir yi kaw yi étage ak ku dawal ba 8h10 mu jóg klaxonné fukki minute yooyu moom yaakaar naa ne police bi du ci intervenir kon benn manifestation bu pacifique mu ngi noonu nañ ci yem même le 29 bi nga xam dañ bëgg a def manifestation générale man su fekkoonte ne man na bokk naa ci ñi ñuy déglu dama naan lépp buñ ko def ngir ñaari yëf bu njëkk bi mooy manifestation yi passé dégâts am na ci ba pare kon buñ ko def te bëgguñ mu répété wu ñaareel bi mooy force occulte yooyu ñuy wax bu fekkee dafa am ñu am intérêt ci troubler askan wi l'ordre public damay ragal manifestation bu réyee noonu ñu dugal ci seen loxo def ay yàq-yàq te su boobaa yu bëri mën na caa juddoo élection yi ñu doon wax sax mën na ñàkk am te élection maanaam ñooñu yor ay force occulte yooya am intérêt ci troubler l'ordre public am na beneen intérêt bu ñu xaar ca kanam muy lan. ci lu wér. si loolu lañ doon ñëw sax al imam jamono yële suñu ginnaaw. am na loo xam ne kat yaa ngi ko doon junj mooy bi ñuy waxtaanee guerre bi nga xam ne moom moo am Russie. mooy lan mooy nga ni situation bii nii kat. bu fekkente ni mu ngi continuer di dégénérer li nga xam ne mooy coup d'état mën na am. te wax nga ko amaana xëy na ñu bari bàyyiwuñ si xel mais tey jii nii kat dañoo jékki-jékki ca xëy na gis kenn koo xam ni moom kat dafa mel ni ci armée bi la bokkoon muy junj lu mel noonu nga xam ne yaa ngi ko doon junj si la kat nit ñu bari nag commencé ni jël mbir mi nag au sérieux al imam moo tax ñun si la ñuy laaj ñu ne bu fekkente ni situation bi nii la demee nii nga xam ne manifestation sur manifestation mu mel ni kat réew mi kenn contrôle est-ce que kon coup d'état maanaam ba armée bi maanaam ñëw jël nguur gi du nekk kon ni gën. déedéet coup d'état man armée bi jël nguur gi man moom laa doon ragal. waaw naka jekk dama ko doon ragal ndax France actuellement fii ci Afrique dafa dem ba xam ne ñàkk na ko presque ñàkk na ko ay réew yu néew ñoo ko fi dese bokk na ci yi ko fi dese nag mooy suñu Sénégal gii te France daf fi bëri ay intérêt te France dafa jàpp ne tey ndaw ñii mu gis bu ñu àggee au pouvoir dinañu renégocier ay accords yu bëri tegaat ko ci yoon ay intérêt yu bëri yoo xam ne africains yi ñàkkoon nañ ko rawatina Sénégal gii ñàkkoon nañ ko ci seeni ressources minières danañ ci jotaat te ñii dox suñ diggante jot ca France dong la bu ko defee nag man foofu damay wax ne président de la République yaa ngi ci kanam ñaari intérêt bii intérêt sa askan wi la tànn la mooy réew mi dal jàmm sax fi ay élection yu normal am ku yàlla jox réew mu jël ko loolu intérêt sa askan la kon loo ci mën a dox ko ci ñaareel bi nag mooy intérêt France bi nga xam ne umput ñi ñuy déglu France moom mii nag lay intérêt mooy taal réew mi waaw mas naa cee joxe benn misaal ñaari bitig yoo xam ne kii ngi jaay or këlee ngi jaay or benn bande criminelle ñëw nañu xool ne fii de alal a ngi fi fii alal a ngi fi fii ak jàmm a ngi am nag ñaari bitig yii ñoom mënuñ leen a dévaliser waaw nu ñuy def ba dévaliser ko kenn ci ñoom ne dañ fexe ba jaxase leen ker bu ñu demee ba jaxasoo xuloo xeex bi tàmbali kenn talatul bitigam ñu jaaree ca gannaaw dajji ko dévaliser li ci bitig France day doxee noonu du France rek li ñuy tuddee l'oligarchie maçonnique mondialiste ñoom ñooy doxalee noonu. les pays de l'impérialisme. yeex na
fu seen intérêt ne mën nañ ko tànn ba ñooñu ñàkk jàmm nekkatuñ ci jàmm ñoom ñu ñëw nag ci suuf di wëgg di yóbbu loolu nag intérêt France lay doon intérêt l'oligarchie maçonnique mondialiste lay doon Macky président de la République bu leen ko may kon góorgóorlul nga jéem a sauvegarder intérêt sa askan te bul ubbi mukk buntu boo xam ne intérêt ñee ñoo cay juddoo ñee nag ñoom lay ragal de manifestation yi am na nu muy demee mën nañoo ñëw nekk ay casseur ay tojkat ay yàqkat mos nañ fee def ay waxtaan yu yàggoon ay l'an 2015 ci wàllu le vrai visage de l'Algérie doon wane ñoom Jamal Zeytouni ni ñu nekkee ay ndaw yoo xam ne ñi sax ay góor jigéen lañ woon waroon leen tëj à vie mujj gi ñu jël leen dugal leen ci biir fiis ndax boobu fiis lakkal na leen ñuy def ay dégâts yu ne ci biir réew mi ci marché yi ñuy exploser église yi rey mawaan yi yëpp ñu koy askane fiis te fekk na déedéet l'oligarchie maçonnique mondialiste bi ñu recruter ay ndaw assurer leen seen sécurité jox leen arme ba mu doy sëkk saa yu manifestation amee ñu jóg yàq bu manifestation amul ñu dugg ci marché ya jàkka yi di taal loolu nag opposition bi nañ ci bàyyi xel moo tax nañ nekkaale ci seen tëgg mii bu ko defee nag diiraa ñu nekk seen tëgg moomu manifesté wu 24 heures sur 24 bis bu seet ñu korno dañ ca yëpp foofu moom yaakaar naa ne kenn mënu ca dugal lu ci bokkut. macha allah bu ko defee nag su boobaa ñun ñii nga xam ne nag ñooy waa réew mi di magi réew mi moom laa doon junj ci biir nan jóg